salaamaaleykum patriotes yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax seen mbokk seen xarit Faya di président de l' association Souffle de Vie di ambassadeur de l'ONG Touche pas à ma sœur di membre de la société civile sénégalaise mbokk yi tey dañuy ñëw ci jàngat bu gàtt ci Ayib Daffé dafa demoon CDC maanaam caisse de dépôt et de consignation pour déposer caution bu Ousmane Sonko ba mu ko déposé ba ñibbi këram si la yëgee ci presse bi ne dañ ko koy delloo affaire bi dafa reelu maa ngi seetaan waa ji mu ngi expliquer mais ku xam luy communication nga seetaan waa ji ni muy waxee da ngay xamante ne ay waxu naa fi wax rek te jóge fi ndax journaliste yi ñu ngi koy poser ay questions mais mu ngi parax-paraxi ngir mun a wax ngir mun a dem